yàlla moomu nag moo ñu sant ñu topp ko topp ab yonentam yaa ayyuhal ladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasul wala tubtilu a'malakum Muhammad mii mu yónni nag huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahidan moo tax ñun jullit ñi yàlla wax ñu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay te lu mu ñu andil nañu ko jàpp te lu mu ñu tere nañu ko bàyyi moo tax ab jullit dafa war a farlu ci diineem te lépp lu muy def na jël royukaay ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam jamono nag dafa ñëw baneen melo ba tax na jullit ñi am na ay rëq-rëq yu ñuy faral a jànkoonteel ci biir diine ji bokk na ci am sa njaboot xemmeem ci ñoom ngir ñu yar leen ci diine lislaam waaye ndekete am na ay jumtukaay yu leen dar kat nar a gàllankoor la nga xemmeemoon ca ñoom te li ci ëpp nasaraan bi moo ñu ko andil te jumtukaay yooyu mën naa soppi mag mu ñu defaroon ba noppi waxuma laa ndaw la ñu noppeegul ca moom kon nga gis ne xeex bu jëkk ba ak bu léegi nekkul benn bokk na it ci suñuy gàllankoor nga wax ne ab jullit nga boole ko jàng ba xam lu bari ci sa wàllu diine la nga xam tax ñu bari bëgg laa jege waaye nga ne ko fa ñukk di jëf lu waroon la nga jàngoon kon bokk yi képp kuy jullit war ngaa moytandiku lépp lu méngoowul ak sa diine te xam ne suñu boroom lu waaye di tuddoo xam na fa mu toll ci yow te jullit piir wuyoo tur wi moo gën a yomb nga doon ko te fii réew mi toll lu jara seetaan la ndax nit ñi bari na ci ñi ci seeni jikko yàqu te képp ku ñu gis ngay jéem a sàmm sa ngor ak sa diine ñu taxaw temm ci bëgg laa jële fa nga nekk ngir jàpp ne da nga leen di gàllankoor am réew nag bu àggee ci ñe jubadi la ñuy wax waaw góor ñay xeñtu ak njub ñu leen di tàyyal loo kuy jullit war ngaa xam ne ñi ngi lay néewal doole te jullit yi nekk ci réew mi bari na ci ñoo xam ne li tax amuñu dëgëru sàmm seen ngor ak seen diine la leen yàlla warlu lépp ña nga koy wute ca ñay xeex seen diine loolu nag la muy tegtale mooy ñàkk gëm borom bi subhanahu wa taala ndax ku ko gëmul mënoo koo doyloo te ku ko doyloowul doo fa nekk la muy warlu ci yow bu boobaa nag mën naa sabab wutiin wu ñaaw Sénégal nag li gën a bari jullit ñi ci ay tariixa la ñu tënku kon tariixa yi nekk ci réew mi nañu xam ne mbooloo yi leen topp dañoo soxla ku leen jàngal diine te dañoo soxla ku leen yar soxla ku ñu roy ci wàllu jikko yu baax yi nag tariixa bu mu manqué bu yàggee kuréel yi fi samp ci réew mi am lu ñu fa jël te nag bépp kuréel bu fiy dajale mbooloo ña fa nekk di ko doxal la ca ëpp ci biir tariixa yi la ñuy juddoo kon li xew pénc mu ne mag ña fa daa toog bu ñu fa nekkatul te ña leen wuutu topp yënguy àdduna moo leen gënal sàmm pénc ma bu yàggee ñiy wër teere bu widdi ca péelu fa boyal fa seeni xalaat kon nañu delloo ci xel yi te xam ne am na lool ku mu nekk ci say loxo boo dee nelaw waruloo yandoor te li gën a wóora di dund ci diine ji ba noppi di jàppale ña koy xeex kon kilifay diine yi nañu dellu ca lañu cosaanoo te mooy jàng diine ak di ko jàngale tey jëfe la leen seen diine sant tey doyloo yàlla kilifa diine nag bu umpulee boppam gañe nañu ko ndax sa bopp lañu lay wan te gis sa bopp dana waral nga xeeb sa mbokk jullit te koo xeeb diir bu gàtt ngeen umpante te ñu bokk lu ñuy wut bokk benn barab bu ñu koy wute bu ca noonoo amee am na lu rax ca biir kon jot na jullit ñi bennoo te jéem a moytu luy niru ak naa fekk te réew mii nu nekk nag kilifa yi diine yi war nañoo dolli bu baax seen taxawaay ci wàllu diine ji di soññee tey fàttali nit ñi ndax wasakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kilifa diine yi itam nañ nekk ca la ko war bu ko defee ak ñaaw njort sori ko waaye kilifa bu sàgganee la ko diineem sant ku mu dégg ngay jàngale diine mu jàpp ne jëfam ngay weer
te fekk na ku ne siiwa sellal diineem du sàkku ak tooñ du lañ bat mbirum jàmbur waaye dafa fekk na dëgg neexul ba ko wolof yi wax ka ca nekkul lay naqari ci moom waaye fu fi dëgg jile te yàlla rekk a tax dal nay dugg ca mbooleem xol ya dëggu mbooleem xol ya làmboom ñàkk dëggu itam noona lañu koy dëddoo waaye ku xamoon am solo gi nekk ci dëggu ak ñàkk solo ga nekk ca safaan ba nga tànn dëggu bàyyi lu dul moom ma ñëw nag wax tuuti ci yoonu murid ndax ci laa bokk ginnaaw bu ma doonee ab julit nekk naa di taalibe xaadim rasul te yàlla def na yoonu murid doonuma ci doxandeem te sama gëstu xóotal naa ko ba yombalal na ma sama ràññee ci lu bari lu xew ci biir yoon wi ci li ci bokk ak li ñu ci dolli waaye lu mën a xew war nañuy fàttali nit ñi borom yoon wi fi mu tegoon tànkam te bëggoon ku ànd ak moom nga fekk ko fa ndax moom yàlla la jiitaloon mësu ko wutal dendandoo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doonoon royukaayam moo tax mu wax ne lii baana an allaha la rabba siwa alkawnu kulluhu lahu wa ma hawa ashhadu annahu alilahu wal ahad wassamadu almughni alkarimu almultahad inni lahu abdun wa qillun ahibbu wa huwa li qillun wa hibbun rabbu diiniya kawni abda rabbi wa xadim rasulihi allazi siyaadatu tadum kon yoonu murit borom wane na fi mu nekk woote wul ngir dajale mbooloo muy jaamu xiram bàyyiwul it benn taalibe ngir muy topp bànneexu bakkanam bay def lu naqari yàlla mu di ko ca bàyyi ngir yaakaar ci moom am koom kon sëriñ bi jàngale na yare na jëf na bind na bàyyi fi kon yoon wi waree si cee làmbut moo tax bu kenn réere mbir ne sama xalima ñaw na te am naa daaju ma ko sëpp te lu ma ci bind danaa ko wax ba tax na lu nar a xotti ko ci yoon wi du ma toog di seetaan ba daax di ca war ma door koy wax waaye ñi jara roy tamata ñaanal mooy sëriñ si ànd ak seeni taalibe di jéem a xeeñtu bëggug sëriñ Tuubaa moo tax sëriñ bu jiite mbooloo yàlla na ko yàlla aar ci bépp jikko buy niroog jàngoro ndax taalibe bu ñëw ngir faju mën na koo yokkal jàngoroom kon taalibe bu amee feebar ci wàllu jikko boo takkoog sëriñ bu la ëpp jàngoro boo farluwul dootoo wér ndax ab docteur waru la amee jàngoro juy wàlle ma ñëw ci sëriñ si war a bàyyi xel te di ko moytu bi ci jëkk ab sëriñ du caageenu alal ju ñu la jox mat na addiya li tax taalibe boo xam ne jàngaloo ko yaruloo ko te amoo fitu soññi ko ci wàllu diineem boobu taalibe kër gu alalam fanaan am na lu mu fa soxla lu waroo ak joxem addiya sëriñ su bari nag xàmmeetuñu alali ger akub sarax ak alali addiya bu lim di takkoo rek nga ne kii de sa taalibe borom pasteef la alali ger nag baaxul te ger dafa bari ay façon moo tax as gor dafay moytu ku koy ger ndax ku ñu yàgg ger sa ngor da lay réer bokk na ci sëriñ si war a bàyyi xel xam ne mbooloo mu dugg ña ko ca xam moo ëpp ña mu ca xam te boo leen gisul ña nga koy tudd fu mu fekkewul te mbooloo ma lu mu bari bari ñaara ko ëpp kala xam ak kala umpule te bëgg laa xam kon la gën kala xam bu mu la mën a waxal lu ñaaw doonte du sax soppe ndax nit mën na laa xam jaxasoog yow te du tax mu sopp la waaye kala umpule te bëgg laa xam bu mu yóbbaale xam lu ñaaw te képp ku yàlla def nga doon kilifa moo xam ak juddoo la ko yóbbe wala daraje yi adduna ji ñu la ràng baye boo xam ne moomatoo sa bopp ndax koo séqal yàlla nay jëf ju baax waaye bu def safaan nettali ko lay tiitaroo te nit bu ko yàlla teralee war naa xam boppam ak lépp lu koy gàllankoor mu jéem caanot bakkanam te bari na lool jamono yi ay sàmba booy yu dugg ci biir kër yi te xereñ nañu lool te la leen tax a jóg nañu leen di bàyyi xel te nit nag lu mu bokk te mu itteel ko war na ca am ay xalaat kon nañu gën a fogaru ci mbirum yoonu murit
te kenn ku ne fas yéene dal ca waar wa nga mane